merci yàlla na yàlla fay Cheikh jërëjëf Allah jërëjëf am na nag koo xam ne dafa bëgg a abonné ci suñuy ñaan kële Ilalahou boobu xam dégg bii ñoom mën naa man léegi ba arrêté ma ne ko yow boo arrêté ba yow jërëjëf Jibi jërëjëf ah président merci yàlla na yàlla fay waaye kat jërëjëf pareegu ma de 5h10 la ñuy tas bu soobee yàlla 5h10 incha allah mooy xool Ablaye Seck ak Sane waaye dugal na leen kese dimbali leen ko waaye waaw kay jàll Ablaye baax na doxal ma xool doxal waaw kay. waa Alpha toogal kenn du la laal lu sa rek lu ngi sant bu baax di ñaanal Baye Abdoulaye ak njabootam yépp di wax ni sunu xel du dañ ci Doudou Makhtar mu Seydina ma ñoom di ko ñaanal yàlla ko yàlla sàmmal boppam damay wax ne moom Baye Abdoulaye ñoom la ñu seq ñoo ko xam sama bàyyi ko yàlla boppam yàlla ko yàlla sàmm di ñaanal sunu bàyyi bas la mu seq ak sëñ Ablaye ñoo ko xam yàlla leen yàlla sàmm di ñaanal rakku bàyyi bas yëpp sunu bàyyi Mamadou la maam Jiit maam Alsaan waaye ba seppiwaat ci suma xarit muy al imam Mouhamadou Rassouloulahi moom yàlla dafa def sama li ngay naan sama waay day sunu waay sunu xarit bu baax muy Mouhamadou Rassouloulahi imam yàlla ko yàlla sàmm maa ngi déyoog Cheikh léegi sunu waajur woowu di Mouhamadou Rassouloulahi Mamadou Lamine dafa ñëw ci sëñ Ablaye ñu deeyoo mu ànd ak maam Njiin am lu ñu jot ndigal mu jóge ca kaw fu ñu àggul nun ba nu ñëwee deeyoo góor gi joxe ndigalam mooy xanaa ñaan kenn bañu ko président ki moom lépp nee na nañu ñaan bu rëy Seydina Isa alayhi salaam ci boppam moo doxal boppam ci ay nit ne leen nañu wax nit ñi ne nañu daje ñaan boobu ndigal la ñëw na ci ñoom samay waajur dem nañ ci sëñ Ablaye Mamadou Amin ak maam Njiin waxtaan ak sëñ Ablaye waxtu takkusaan léegi la Mamadou Lamine yónneewaat nee na àjjuma bii ñëw mu dellu si ku xam man nga julee Yoof bu ñu paree dem jàmmalay def ñaan gi gaañi moom laa doon wax Seex magu dégg gi dinaa leen convoqué ci dem bu ko defee dafa naan nun sañ nga taaral nag suñu yëfi bàyyi sañ nañu taaral nag suñu yëfi way jur yooyu wala Seex sañ nañ ko taaral te kat gaa yi dañ fa waxoon ne day am kuy faj feebar ci dëkk bu ñàkk yi ñaata nit dafa dee kenn xamu ko te nag Mamadou ngi tëdd nii Issa tëdd nii Baye Abdoulaye ñëw seen lépp toog nii bu ñu waxee rek ñu naan lu tax bu soobee yàlla nun daañu deeyoo maam laa sax léegi dinaa leen koo wax ñu toog wax ku ñu déggal xayrul ku ñu déggalul ñu def li ñu war a def bu soobee yàlla defe naa la guerre du Golfe ba ñëpp ne du jeex
sëñ Ablaye bam say ñaan matul 2 minutes ñetti faatiha ñetti ixlaas yoor jàmm lay yoor mu jàng ku la ma awxadu naara lil xarbi ak faaha allah wax ko ca waxam ju tedd jaag baatu arab bu neex daal dina of ko du discours ña doon xeex ak kañ doon xeexal ku nekk la nga bañoon nangu ko yow nii gaañ ana gasu gis nga xaw ma Cheikh Mbacke Cheikh daf may fay sama liggéey yëpp Cheikh yàq yëpp la yàq damay yor bi laa ilaha illallahu Mouhamadou Rassouloulahi laa ilaha illallahu Mouhamadoy loo ma def dugal gàtt kii daf may fontal bi sama liggéey doon yàq waaye nekk su kii ku ma ko fay Ablaye ma wax La ilaha illalahou Mouhamadou Rassouloulahi Laa Ilaha Ilalahou Mouhamadou
ma pare
فأول ما خلق جوهرة ثم خلق من الجوهرة ظلمة mais gars ñi lëndëm mooy ñuul moom moo waxaat ne al mahdi yu mel nii waxanaa minhum moom li ma suñu borom subhanahu wa taala te suratu ne wa in yasa sidraka ma yasa bii la lu yàlla yi doy sëddéem lu muy doy sëddéem yàlla day mate sëddéem mooma billahi dafa teg gis nga ni ngay séddale mbir mu seey loolu la suñu bëree borom seey la ak nuurul Muhammad yi daf ko teg nekk jàkk muy fond di fond ba génn jëmmu góor yi mu ne leen tey kaay ñu toog mu ne leen wax yéen ñii ku ci woote ba nekk ci sa digg góor ak bay rek kii di ñëw ne la mën a nooy def ku nekk ku mu laaj nga ne bu ñëwee fekk ma ci sama jamono ma teg ci sama garab topp ko yàlla yónni la ba 124 millions ci ciirum nangul ka la yàlla yónnee ñëpp bi ñu matee mu jox ko ñu weex ñi nan ko wax ke nag boo ne ma 124 yëpp ne leen seet seet bay moo tax yàlla buur bi nee na yàlla buur bi nee suñu borom jël ko teg ko xam nga du bàyyi laay wax kasu dana mag ni waaye jëwal ba la yëg ne la man Mouhamadou Imamalahi Mouhamadou jëwal ba la yëg ne la borom yëf yaa ngi jël xam nga kan la doon wax yëpp ci yàlla Isa nan la ñëwee ak ñaata at la seen yéen day xam ngeen ni yéen mag ñi lu mbooloo ma sa bari bari bu dee mën bu ñu dawee bu sànnee dal la bi dina dal fu ne mu delluwaat tës di mam ji
booba ban waxtu la benn sànn dal mbooloo nag tas jëmmam kenn président moom Seydi wax ngeen yéen mag bu daakee mbooloo lu ñu bari bari bu ko ci yàlla bu ñu kasee ñu ne jël mbedd mu ne foo dem di nga fekk ci mbedd mu taxaw ñii daal di gis ci seen mbedd ñii gis ci seen mbedd ñeneen gis ci mbedd te jënd jëmmam dellu waxkat jëmmam waaw wax naa la ko dafa toog Cambérène ba yàgg boo ànd ak mën ñu tukki ñëw guddi mag ñi bëgg dugg ci kër gi mu ne leen bu leen dugg waaye leen mag nga yëg kewaay xamulum ci jublu mu ne leen jigéen léeg-léeg lay sàggan moo tax góor warul bekk jabaram guddi woy leen na xumba ba ñu xam ne pokel bi ñëw na am na jigéen ñoo xam ne bu Cheikh di ñëw il faut di jëlaat seen waaw defaraat bi ñu duggee mu ne leen am na lu xaw sama gannaaw ndax am na lu ma Jibril wax Jibril leen ne diw génn na àdduna diw génn na àdduna diw génn na àdduna ñu ne ko am na de mu ne lañ dem keroog moom si di génn guddi ci Cambérène dekkal na ñetti jëm mooy Rassouloulahi delluwaat tas jamono ji da ngay tiim keroog nopp ndeyjoor bii lay tiim jël baaraam ba daw bi dugal ci am lu mu wax woo borom ñaari yoon ñett kooku naka laay waxtaan mu ne la jógal ba ñett ñëpp mag ci génn guddi delluwaat tas jëmmam ja mag ma maa ngi koy wax Dakar jàmba Issa dafa dajeeg moom ca fa ñu ko denc tay foofu rond-point foofu loolu mel ni rond-point booru kat Pape Mbaw fa la moom Seydi taxaw jàmm yàlla ba ne ko Seydina Issa soo ñu dàqee lu ñu bari bari boo sànnee jàmm moom Seydi naka waaw mu naka boo ñu dàqee lu ñu bari bari bu ñu tasee dajeeg yow moom Seydi naka waaw mu naka waaw lu tax moom Seydi naka bi is jëlat bi te sama barke bay xaaral ma man lu tax naka xool naka bul xeeb xool na ne ma jàkk sama maam jooju nee na ma ne Seydina Issa jàkk ba yàgg maam Seydi def nii biir bi ay jëmm di ci génn te nee na jëmm yi koo ci xool moom maam Seydi nuroo ba ñu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 99 jëm maam Seydi naka bu ma neexee ma yokk su ma neexee ñoom ku nekk génn waat lu day nii ba nombre boo xam ne kenn mënu ko lim naka moo tax yàlla may na ma ma gis
Seydina Issa Khalifa Massa Seydina ma ñoom jëwrinam ànd ak jëwrin Baye Abdoulaye Baye Seydi Thiaw ànd ak jëwrin Baye Abdoulaye Baye Ran Thiaw ànd ak jëwrin ci encore Baye Abdoulaye jëwrin yëpp Baye Abdoulaye jëwrin yëpp Baye Abdoulaye sos appel ñu naan war naa ko war ci ndigalu magam di baax te Baye Seydi Thiaw ah ba fii mu sax yoo loolu jàmmalaay 11 heures ngay jàmm ponkal naa ngi kër ga sax sama xarit bu gàtt bi imam boobu di waxtaan mooy ka waxtaan Maodo Lamine maam Ndiim gaañaa ak seeni doom ak jarbaat yi moom si dina xaaral ma dem seet sama taaw bi ñëw nuyu gaay waaye gaay laa di ñëw xaaral ba si yàlla Abdoulahi te ñëw nag gane sama gaay yi ci taaw ku ci dara nañ la bu ma wekki julli si Yoof bu ñu jëlee juma dañuy génn juma rek sang bi nee na dem Gàmbalaay ñëw ok ak yow fu ma toll woon xaaral ko nuy ma siyaar sama taw xam nga lu ko waxoon Abdoulaye ne na nga dootul am ci man dama bàyyi rek ma ne la laay nga may dégg waaye foo ne maa nga billahi wallahi sëñ Ablaye yow moo ma ko wax ci gémmiñam moo ne ko Ablaye taxaw jot taxawal te am fayda taxawul ma jot léegi nag daal nga dootul am bàyyi ma ne la laay ngay dégg waaye Abdoulaye foo ne maa ngi ci kanam maa ngi ci ginnaaw maa ngi doon maa ngi tàmbali boo yaa dox sax dinaa la fi ñuy def si yaa seen Baye Ablaye ci affaire bi dëgg la ay daara ju bind seex na doom ñëw ca tant gaañi baas ba tiit na gaañu gëm ñëpp tiir gis jëmmam ja si góor ne moo dee daw naa ba il ba man bi ba nee bëy daw naa ba il man ñooñu laa ko tegoon ñooñu xam nga booy xool keroog ñun ñëpp koo si gis tal ci wal keneen ku ci ne ñu ngi la jox benn rajo ngay am ñooy waxal mën a sey liñ doon xaar ñëw na ko ma xool ji dara yënguwul ma wóoti ci biir defe naa
jibi mii moo ma ne dañu ma ni gars yi nee nañu génnal yee dellu si ma ne ko déedéet maa ngi defas fii jëndee ko fi moo woote woon jàppale jot say naa sàll kër say mu ne ma woo nañu ne ñu nekk ki la yee génn ma ne leen déedéet du gi nag intox la maa ngi defas daa ngi nekk tuuti am ko ma woon ne ma punkal ngay dee ci kaw punkal mën na am wala mënul am mën na am ndax mënul am gars yi daal di ubbi na ba 2 heures du matin waaw bu dee am na borom ok yaa ngi mu ngi noonu baax ba ci na gaañu gëm ñëpp ñëpp leen gis jëm jëm sikkiwul ne moo jaxee sa laa chàkk la sax bu ko laa chàkk sikkiwul ne moo de moom la waaye Matlaay Njaay mu nga Europe ba muy dem tàggu na maam si nan xamul ko sa maam ba dana ko Matlaay boo demee laay soo jaaxlee fu la dem dugal dig ma fa fekk te Europe te guerre bu metti bi 2e guerre mondiale waaye Matlaay nee na ennemi bi encerclé di fital di rey ñuy daw nee na ba yàgg ma gis lu mel ni kaaw ma ragal ci dugub nee na bi ma taxawee benn muus nekk sama kanam cëpp yëngeel génn bi dóor ko sama tànk ma xool muy muus nee na ma dem ba koy fetal muus mi xool ma mel ni dañu téye samay loxo nee na muus mi avancé ma tax waaye ma tay nee na muus mi dugg ak man ci ab kaaw nee na kaaw ba booy dooru duggee day lëndëm boo demee ba ci biir mu ne comme nii dañ fa taali lamp teg ay lamp protocole waaye ma tay ngay nee ma fekk ñu teg fa taabal ji lekk boo bëgg mu nga fa naan boo bëgg mu nga fa nee na ma lekk ba doyal naan ba man di génn dem kenn waal nee na bi ma ñibbisee xam nga ko maam seen waaye mat la nee na barkalaay mu ne ko ana muus ma Matlaay Njaay ana muus ma ana kaaw ba ana lekk ak naan di ca dee ay liggéey am rëy war nga xëy nga jël ba Issa Dieye mu tees hôpital la ko fekk France yëpp boo la neexee nga dem yëmbal ca mag te bari na ko ñoo xam ne hôpital la leen fekk yëkki Mor Diop expert bàyyi dañ ko interné Paris di xaar mu génn àdduna góor gi nee na bi ñu xëyee infirmier yeeg médecin yi ànd di def visite suba teel nee na bi ñu nee saraax nee na xetu jàmbalaay yu bari lay di ma xeeñ nee na ma xool
nee na mu ñëw ba tiim ma ne ma diw ma naka laay mu ne ma jógal dara jot nee na mu dem ba nit yëngatu ma dara nee na bi ma ñibbisee maam Seydou rek ah diw mu naka laay mu ne kaan hôpital ana soxla so sagale kon ba mu jàpp ana docteur daal di jël kaan ba mu yoroon def ni kaan bi nee na ma xam ne ponkal bi bon ba ci ñaa ñu gëm ñoo ata ci ñaa ñu bàyyi naa wax naa ko léegi am na ku ma doon xaar ñëw kooku ñëw nee na ma liggéeyal naa sama baay juróom-ñaari at yor baatam sama baay di door a dem kii may wax moo doon loxo Maam Jon kii may wax moo doon loxo Seydi Thiaw kii may wax moo doon loxo Laan Thiaw kii may wax moom la gars yi tudde jaasi islam kan Baye Abu taawu Ilalahou ibnu Mariam Abdoulaye Habibulahi doomi Seydi Ruuxulahi ku ko gëm na Baye Laay bi ma wooyee commandé nu ñoom Maam Jon summi na dara jox ko teg ci 5 000 jooy naka Abdoulaye mu ne ko laay mu ne ko topp naa sa bàyyi defal ko la ne waaye mosuma kaa way daal di woo mag ñi ne leen waaye am laay way naka xaw ma ko dul àgg waaye yow da ngay àgg Abdoulaye moom Babacar lu mu ko wax lu mu wax Serigne Abdoulaye boo nee ñàkk cër ci sa diina maam bi yàlla na ma yàlla xañ sama bos te yow nga am cër waaye Seydi Thiaw moo ma waxal boppam ne ma maa ngi giij ci yàlla mi ma bind sama barka baay ak samay maam ni sa baay a gore billaahi moo wax ne ma moo ma liggéeyal te naxu wóoruma duguluma génn Abdoulaye daal a baax waa paraan wax ma ni sama nopp gémmiñu Abdoulaye gémmiñu sama gémmiñ nopp Abdoulaye Baye Abdoulaye ko karaan wóor na adduna wala ngaan kàpp fu ne dem naa waaye incha allah fekk yaa fi doon xalifa dootuma sax dem kees dematuma fenn waaw mais bu ñëwee dee ku ko gëm nga bàyyi lay dëgg la ndax moom mooy bàyyi lay li may wax nag maanaam mythifié wu ma ko déedéet dañu wax ku xam zaat ku ko xam kayfiyatu tasarruf bil ism la nga ca xam boo ko def da ngay doon yonent bi ndax ruuxam day dëkk ci yow lii sax
soo ko defee ci salatu ala dëkk loo xam day ñëw dëkk ci yow ngay moom mu yem waaye la sa tur bu changé dañu naan magu wala seex wala idara lii may wax ku am insaanul kaamil xool ka fa mu nga soo ko amul taslim sul jamaat bu ustaas saxir mu nga ca waaw wóotul bi am ko ndax mën naa kawe liggéey yooyu bu doon tur déedéet kii may wax moo liggéeyal mag ñi du leen kenn liggéeyal sëñ Ablaye ñëw di taawu Issa suñu cër bi topp ay magam liggéeyal ay rakam ku ko man defal ku ko man defal ci wàllu xaqiiqatu la kenn la ca yónneen taaya sëñ Ablaye kenn la ca yónneen taaya cëru bu baayam cëru maamam cëru gisa moom ak xoosom bu la jàppee moom rek ngay neexal mu dindi ko yàlla sax da ci wax bu la nekk cas jeex na ci liggéey moom ci naaj sa botu moom la ndax xam na tur bi Ismaïla Azam bi dafa am ci ñu mu nëbbu ca ñoom nëbbu na waaye am na ñu mu nëbbu wul am nañu kenn nëbbu leen moom cala damay wax ne boo gisee mu naan nii baaraam mu ngay dóor koy góor mu naan nii dawal moom la ci liggéey dafa day dawal moom la ca martabatu ndax xam ne yoon bi ba pare nag moom la ci jub piir moo tax ku ko gëm nga bàyyi laay bu mu rëy ci kenn ku ko xam it xam nga bàyyi laay ku ko gis nga bàyyi laay Cheikh jërëjëf yal na la yàlla fay yal na la yàlla fay yal na la yàlla fay Rassouloulahi Rassouloulahi Laa maam Seydi ci boppam moo ko fental boppam yàlla baaxee na ma gis këyit ki mu ko bindal boppam doon ko jox lenn ci mag yi loolu gis naa bu ko defee lenn ciy way lenn ciy zikar dinaay wax ne bu doon sa arab ya day wër adduna ndax daañ ko sarfo wax ci waaye fii kii moom dañuy kaas rek
amu fi woon lu fi amoon lan moo fi amoon dañuy xas إذا حال فاسمعه من فؤادك قولا توحيد نكوت تباي لاي ديكور na ci nit ba kooku di décoré waate di décoré laa ilaha illallah na jàll laa ilaha illallah mooy sangu baat waaye Mouhamadou Rassouloulahi mooy sangu nit ñi ku yàlla bind moom moo doon sa sang gis nga ñaari baat yi bu ñu xolewul doo am laa ilaha illallah yàlla du nangu sa ba ca des mooy loo sa kar te joxoo nit ñi cër billahi sa kar du def bismillahi alazam yaa ngi nit ñi ñooy tur yu mag yi nit ñi ñooy tur yu mag yi dinay wax ni li muy wax waxu mbaka pour ku xëy di ma seet ma ñaanal yéen xam ngeen ne di ngeen ma wër wér du ngeen ma gis waxuma leen ko pour ngeen na bàyyi ngeen dafa amoo damaa bëgg a xam ni ngeen xam ni am na lu ñu xam loolu la ñu xam ne taxul ñu fii dara mooy lan man bu ma amee kilifa war ngeen a am kilifa lii loolu rek laa ci jublu de bu may daw di dem commencé noonu bu may toppee dem billahi maa 14 ans la ma sëñ Ablaye initié bi ngay mat ma gis maam sëy mu ne ma defal lii defal yoon wii lay la tur wii la wal lii la defal nii 14 ans ne ma nag lii bokk ci bul def naa ko bokk ci ma xëy sëñ Ablaye la ma ne la laa soxla del baas ma ànd ak gars yi lii baas sa gis kuy door a commencé xamul yëf yi sax dafa da moo gën nit ñi nañu dellu gannaaw fonk suñuy kilifa te teey rëy baaxul billahi maa ngi wax ne bariwul ci lasra téere booy ubbi boo ñëwee dama la ko jàngal ba set dama la koy tëral bu dee man baaxul dama la koy jàngal saxu Abdul Xadim bil xeeti hin karee leen ba mu jeex dama la koy jàngal bu jëlee xam naa lu muy dox te booba soxloo ma xel Samsul Maanul Kubra dama la koy jàngal ba mu jeex ak yeneen teew te mooy suur nga ci kër nañu topp suñuy baay yii te teey da ngay kër yi fekk ponkar yi ñu rek lu ñuy wax te loxo dañuy jekki-jekki ne la kut baaxul lii rek moo tax ma leen di yee dama leen di yee ngir ngeen nite di leen di yee pour ngeen discipliné am na ñoo xam ne soxla wu ñu tur de sës nañu ci xayru xalqu lay sës koo xam ne boo leen di tooñ bu seen xol di jóg ñu leen di dugg ana lay dugg duñ ci rek maa ngi leen di ñaan te di leen ñaan ngeen ñaanal ñun incha allah dañu leen di ñaan ngeen ñaanal ñun incha allah dañu leen di ñaanal te ngeen xam ne billahi wallahi taalahi am ngeen ay kilifa te seeni kilifa mat nañ kilifa kuy sa xalifa Baye Ablaye ci yéen ñëpp xam ngeen ne kër yéen ñii kër gu ngeen dem ci réew mi këru diine boo nee laay dina bokk te lañ la jëkk a laaj ndax xam nga sëñ Ablaye noo dem ak sëñ Ablaye moo ko liggéey bu fekkee relation am seet ngay doon bu dee leneen doo ko xam ne doo ko yaatu ma ne ba Paris Cheikh dama wàcc Paris di naan café fenn ki ma àndaloon ne gars yi këri borom Rassouloulahi doomu sëñ Ablaye
pare lu ji lu avant may fréquence bi may ron ndekete ñoom ñu ngi réunion bi ma ne gars yi maa ngi dem ndax dellu aéroport jot na jox nañu presque 1 million 800 ba pare di jooy xamul la nax nañu ne ma nag tooñ nañu ndax doomu sëñ Ablaye di jaar ku mel nii te kenn waxu ñu ko bëgg a bekk tey bu ñu xamul ne yaa ngi nii moo tax man nag sama góor gi nag moo sori waaw ba pare nag gaañ ndax nit mën naa fonk sëñ Ablaye te du fonk njabootam bu ñu nee Mamadou la ñu nee ñu loolu tax dana ko sëñ Ablaye ak am na at yoo xam ni am na ñu dañu doon enregistré di ko tàggat ñun dem naa ko gars yi ñu ko ci seen kaw am ku ñëw wax ma ko ma ne ko bu jotee yàlla dindi loolu boppam te maa ngi wax ne am na lu ko ko moytuwul léegi ñu allahumma salli ala Mouhamadou la jaxase doom yeeg bàyyi kese bi la ñu wallaay am dégg li gars yi wax defee maa ngi wax ne man lu ngeen laam ne maa ko waxuma rek waxuma ndax man lu jot ma wax parce que lu jot keroog boobu sama am Seydina ma demal Cambérène arrêté carrière keroog genn góor di xool dama ba yàgg mu jóg dem ne leen kii du moom kii leneen la ci man ne leen maa ngi gis ci barkeem ne ku fa dem ñu suul la guddi la ma feeñu guddi àjjuma wax ma ñaari gaynde ne ma neel diw ak diw nañu bàyyi fi ñu ci ko wala ma bàyyi gaynde yi ñu bëgg a tàmbali def fi la ñu war a def billahi wallahi taala keroog bi may dem réunion ba dam man li may yëg xam naa ne du man ko tigee am naa leen bu góor gi laajtee géej nee na ko dama ngeen bu ko kenn wax li may def gisa bu jeexee day mel ni danga naa noonu mu jeex nañu moytu kilifa yi te moytunte man mii bu àdduna yàgg ba ma defe ne man la du man Baye Ablaye Thiaw laa kii rakkam ak samay mag waaye nag mais Cheikh ñun sañ nañoo doon ñu surga liggéey ah sañ ñoo liggéey dañuy liggéey wala yi de sañ ñu sañuy liggéey sañ nañ ko ah amul yu liggéey nag demal ñun dañuy liggéey lii rek la ñu bëgg bu ko defee dëkk boo xam ne sëñ Ablaye dana daan dimbali dañu ñëw réew mi benn waaye naan ma ne ko yow Serigne Ablaye réunion groupement central ma ne ko waaw ma ne ko moo leen daan sàkkal mu ne ma waaw cotisation mu ne ma waaw ma ne ko tey vous posez des millions ou des milliards ne mu ne jàkk dama xool ma ne ko du ngeen fay góor gi ma kenn sawaare kii kenn mënul taarixal maam Seydi bàyyi dëkk bi mënul ne bàyyi lay dafa am ay kàngam maam Seydi am kàngami boppam maam Thiem ca kàngami maam Seydi ñu teg ba yi la mooy wala yu limaam di nga leen xam yu maam Seydi yàlla ko làq ci allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa takunu lana aydan li awwalina wa aaxirina li awwalina wa aaxirina farata juma wa aaxirina minhum fii li awwalina wa aaxirina wa aayatin min warzuqna wa anta xayru raaziqiin yéen mën ngeen comprendre maam Seydi tey mu ngi kër Thiam Soir da ngay xool dëkk bi bu ko xooli xumb da ngay delloo booba nu mu toll woon nga dem ba wan mbéyteem nga xool nu mu toll woon fii biñ fi nekkee ñu ak ñëw nañ fi jàll ba teg fii booba maay sa karak asana gaay ak petit gay ñoom ñi booba ñooy def li xale yi def keroog ñun ko xool sa morom ne
ndax pon de ngelaw li sama papa naan nga xale yu jigéen ñi da ngeen doon jàng puudar bis lay gis ngeen tey ko leen ndax puudar jërëjëf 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 boobu ñun ñii ñoo si kër boobu maa ngi ci ay xool leen tey defe naa ku leen ñeewul ci dëkk yéen ñeewul leen loolu ngay wane dëkk yi nag ba njëkkee def fenn mag moo dégg mu fa doon làqu ba biir Dakar kenn la ci gars yi de ci apôtre démbal moo ko wax la li ñëw Cambérène ay rab bi dugg ci dëkk bi maam Seydi nekk ci peron bi am soxnaam su juum labbe yi na ko ana Seydina Isa mu ne leen bismillahi mu ngi ci mu ngi ci peron bi toog maam Seydi dégg la teg dugg ci dégg bu tëj ñu ñëw kër gisuñu ko mu ne leen ba ñu demee gis nga soxna soosu keroog bi ko maam Seydi yuuxoo wax kalam ko wax ba muy génn àddina wérul ndax ji mu naka bu ngeen sàggalee ba ñu gis keroog ngeen may ñàkk ba faw am bés maam Seydi dégg ñuy ñëw mu tëj bunt bi taxaw ci polisaraay baraag boo gisee baraag bu foto bi da nga gis yooyu ñu ci defoon ay personnes ndax maam Seydi naan leen gis ci tubaab làbb yi mu naa leen këlay diw këlay démb këlay dem ñu leen identifié Cambérène bu ko defee lenn rek jublu mooy suñu jublaay ci wax ñu ne dem gën a yàq li may wax xale yi samay xale yi ku leen xam ne samay xarit la waaw mais nag xarit lu ndax xaritam ñaar laa bëgg dama bëgg ngeen réussir ci àdduna maanaam mooy ngeen am seen ngërëm yi bàyyi seen yaay ak ñeneen ñi kuy jàng réussir kuy ut métier réussir ba pare ñu topp suñu sëriñ man lii laa bëgg loolu ñu boole te nag la nga xam ne moo ñu fi andi muy suñu lépp da jaamu yàlla waaye la ma leen di wax buñ demee ba ëllëg su bàyyi laay taxawee nga bàyyi ab laay taw ana gaa yi ñu ne ko ñëw nga xool sama gaa yi ñii tu si yéen moom lenn leer na ma arme bii teeru ëllëg yéen bi weesuwu leen maanaam ba léegi kenn dugg yéen da ngeen di sàllale ba pare da ngeen di sàllale fan la ko sëñ yëpp laay waxee woon kanama te sunu ñaar la ko wax mu ne ñu incha allah ñoo ngi yéen ñii ba àndal moom Baye Seydi Diop papa waa sañu ma leen teg ci yow loolu rek la dégg ngeen du leneen macha allah du ma doyal du ma doyal du ma doyal de waaye xam naa ne du jeex Baye Abdoulaye Thiaw nee na fu ñu daje gàmmu tudde yàlla foofu ba asamaan sa sëñ Abdoulaye nee na gàmmu nga balay jeex ñeent fukki guddi lay am fii tey Baye Abdoulaye nee na masalan fii tey malaaka yi ñëw wala ñu fiy jóge ñeent fukki guddi lay doon ba pare ñii doon a dem waa kon léegi ñun ñi doon si fu ñu dem kon maam Dieng mu maam Babacar nee na gars yi mu ne waaw adduna ndax xam nañu liggéey leen di def xoolal tey ñu ngi fii samedi fu ñu jëm Grand Dakar xoolal xalaat fu ne nga déclenché fa malaaka yi wat maam Dieng ne woon ndax adduna xam ne liggéey leen di defal la waaye ñun di ndax xam nañu li ñuy def lan man loolu bëgguma ku leen nax fii bëgguma ku leen nax dégg loolu rek la je vous aime beaucoup et je vous respecte en même temps dégg ngeen dégg yàlla na yàlla taxaw yàlla na ngeen yàlla taxaw lu sëñ Ablaye waxoon àjjana buñ fa amee xottu gerte gu ndaw sax bu dee xottu gerte la billahi yàlla nañ ko bokk ak yéen te gaa ñi
allah macha allah yàlla na yeex ci barke Baye Ablaye Thiaw bu ko defee ma fàttali leen ne ñaan bi ci turu sëñ Ablaye ndigalam Mouhamadul Amina ki rak fas nañ ko yéenee def Yoff àjjuma bii ñëw bu dellu si maanaam ku ko bëgg fekke lépp da ngay julli si Yoff rek tisbaar bu ñu paree rek ànd def ko bëggal leen sagal leen wax naa ko léegi Cheikh ak mago gaa yi ñun daal ñu déyoo fexe ba suñuy baal bi ñu génnee sikki defe naa sañ nañ ko lu ci des mooy lu ngi gërëm kii toog nii seen ajo bi lu ngi koy gërëm bu baax dama leen daan wax ne seen ajo bu mu jotee ci tànte ngeen jote wala day du leneen diini ji rek demul keneen demul naam merci yàlla na yàlla fay téyel fii la de fii la nii la lii la nii la fii la nii la lii la nii la ku xeeb lii nag ah le sëñ bi lay waxoon waaye ñëw mu ne ah ma ne sama gaa ko ba di jógee Mawar ma ne sama gaa ko ku ma toog nga toog yaa xam koo xeeb sama gaa yi itam yaa xam lu ngi gërëm laa yéen yëpp di leen ñaanal ñoom ñëpp foog laa yéen nekk ci àdduna ñu ngi ñaan yàlla na yàlla defal jàmm di ñaanal xaadir di ñaanal tijaan di ñaanal murit di ñaanal sax ku amul tariix di ñaanal sax ku gëm yàlla te doo jullit di ñaanal sax nag ku bëgg lu baax te newoo ci leen ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla mu yónni bay laa yenn seeni te barki sëñ Ablaye yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna yàlla yàlla def jàmm ci àdduna yàlla yàlla def jàmm ci àdduna ñu fas yéene teg ñetti fatiha ñetti lixlaas ñetti salaatul fatiha ربنا افتح بيننا وبين اخواننا بالحق وانت خير الفاتحين ربنا افتح بيننا وبين اخواننا بالحق وانت خير الفاتحين ما قلت لي يا شيخ تجلب امين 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 لا اله الا الله محمد رسول